Oui, ma chérie, ça va? Ça va, yaa ngi si jàmm. Ça va, alhamdulilah. Man de dama amoon problème. Lu xew? Dama doon sëy. Léegi dama amoon sama borom kër problème. Ma chérie, dégguñu la nag de dindil haut-parleur bi wala écouteur yi nga teg téléphone bi ci sa gémmañ s'il te plaît. Non, defuma haut-parleur. Dindil écouteur yi. Xaaral dindi naa ko. Yokkal voix bi ma chérie parce que dégguñu la. Allo, yaa ngi may dégg. maa lay dégg waa lu xew. man ak sama borom kër dañoo am problème. Sama borom kër daal dafa nekk mooy genre góor yooyu nga xam ne dañoo seexlu daal. waaw. Léegi am un jour. Aliou yaa ngi may dégg. yow rek la ñuy teylu ma chérie. waa léegi ma dugg ci salle de bain bi. Allo. ay waay ma chérie waxal. laay la xiita la. léegi bi ma duggee ci salle de bain bi. waaw. mooy loolu daal xam nga salle de bain dañu fay def daal mun ma ko wax fii si live bi. ba nga duggee ci salle de bain. ma toog ci chaise bi. waaw da soit salle de bain kay liñ ciy def soit nga sangu wala nga day wala nga saw loolu dong la. soit nga puub wala nga saw waaw wala nga sangu. ma day waaw léegi nag après xam nga léegi ma fàtte koo jàllale. nee na ma day wa. léegi nag sama borom kër gis ko daan ma ciy fase maa ngi nii suñu kër. non yow dama la baal lii Seydina Muhammad nee na moom daa dugg ci dus bi daal ki waxuma la dara waaye fi mu commencé histoire bi ak fi mu daanele sama borom kër buy def bu ñuy sokkante ba fa la commencé ngay xaar ay histoire yu doy waar mu ne dugg na si douche bi puub na ba pare fàttee tiire chasse d'eau bi borom këram fekk ko fa gis neefere yi rek daal di koy fase way sarab lii waay daal di koy fase instant muy seen carton yow xanaa sa borom kër danaa bëggoon fase la rek waaye ay day ci biir douche ku ciy fase nit ay waay lii du ma ko reetay waay lii après laa koy ree dama koy enregistré reetaan ko après ay la xëy yow kay yaayee coupé yow moom yaayee coupé allo allo. oui. ah si ça va. ça va ma chérie boo dindi woon haut-parleur bi rek mu gën a neex. allo yaa ngi may dégg. maa lay dégg waa. dama laa bëggoon raconter benn histoire. vas-y ma chérie on t'écoute. Alors, c'était le mois passé. Ouais. Il faut savoir que je me suis mariée dans une famille arabe. Ouais. Après, j'ai accouché de mon premier enfant. Du coup, moi, je suis allée me reposer chez ma famille. Après, je suis allée sur mon cœur. Je me suis dit ok. Après, ben jour, ma belle-sœur, la sœur de mon mari, elle m'appelle. Mu ne ma yow est-ce que tu ranges tes verres mooy verre nii vaisselle rek léegi nag après man. attends nga ne foofu luppe naa nga ne la. dama ne sama belle-sœur mu woo ma. waaw. mu ne ma yow est-ce que tu ranges ta vaisselle. waaw. comme ça samay verre nii yooyu noonu. vaisselle waaw vaisselle kay ñëpp xam nañ ko waaw. waaw léegi après bi ma ko waxee mu ne ma kii nii ma ne ko yow fan nga nekk. mu ne ma yow sa kër laa nekk ma ne ko yow la ngay wut sama kër mu ne ma man xam nga si appartement laa dëkk te damaa bëggoon organiser benn fête léegi ma laaj sa jëkkër mun ne mën naa toog sa kër léegi nag après ma ne ko waa xaaral léegi après man ma woo sama. sa belle-sœur attends belle-sœur ci sa côté yow wala sa côté jëkkër. sama côté jëkkër sama kiiwu jëkkër sama rakku jëkkër. sa rakku jëkkër ok bi mu bokkal ndey ak baay. waaw waaw d'accord.
léegi après man ma woo sama jëkkër mu ne ma waaw c'est pas grave c'est ma sœur su fa neexee mu ñëw fa. ok man ma ne ok léegi man sama vaisselle fi mu koy def si benn néeg la man maa yor caabi bi sama kër famille bi ma nekkoon. man maa yor caabi bi léegi après man ma woo sama rakk. ma ñëw ma ne ko jëlal caabi bi nga dem ba sama kër nga surveiller ko mu su jëlee lu mu jël ba pare yow nga toog ko ba fekk bi jeex nga caabi kër gi après nga àndaale ma caabi yi. léegi sama rakk dem ba foofu bi mu demee ba foofu nag mu fekk fa sama jëkkëru belle-sœur. waaw léegi après mu nuyu ko léegi mu nuyu ko mu jaay ba ci biir léegi muy dugg ci buntu bi noonu ci buntu kër gi mu tase ak sama belle-sœur nag xam naa sama rakk li mu nuyu jëkkër ji moo ko neexul mu jàpp di ko dóor c'est-à-dire muy xeex ak sama rakk noonu. ku loon xeex ak sa rakk. mooy sama belle-sœur bi parce que dafa nuyu jëkkëram moo tax muy xeex ak moom. parce que sa rakk dafa dugg sa rakk jigéen wala góor. sama rakk jigéen la. sa rakk bu jigéen moo ñëw dugg ci biir kër gi. romb sa jëkkëru nuyu ñëpp romb sa jëkkëru belle-sœur bi sa belle-sœur bi jug songu ko. waaw kay. waaw da kaa dóor ba xale bi muy ñibbisi yaramam bi yëpp a daggatoo. léegi nag après moom bi mu ñibbisee noonu man damaa nga doon jug dem xeex ak sama belle-sœur léegi sama papa arrêté ma ne ma bul dem. léegi nag après xam nga man suñu groupe famille dañoo am groupe boo xamante ni sama famille jëkkër la ak man sama famille ñu boole si benn groupe. waaw sama belle-sœur jël ay conversation mooy ay conversation truquée moom sama rakk ak jëkkëram mu def comme genre que ni sama rakk ak jëkkëram. dañoo nekk di génn waaw am relation daal waaw. léegi nag mu def ko noonu léegi nag après ñëpp taxaw di wax man ñu may saaga naa ma sa rakk bi comme man maa ngi doon doo gis sama visage famille xam nga arabe yi yenn saa yi dañoo xaw a kii nii déjà que man je ne m'entendais pas bien avec eux. yow nit waaw déjà nit ku ñuul nga ñoom nit arabe yi dañu ma raciste de waaw. waaw c'est ça. léegi après man dem sama néegu rakk moom gisul woon sax message yi. léegi ma wan ko message bi ma ne ko. yow kon yow li ngay def sama ginnaaw mu ne ma waa man lii musuma kaa def léegi nag xoolal après man maa wax ak moom sama papa dugg ne ko yow lan ngay def lu tax ngay message kii nii sa beau frère bi. léegi nag après mu raconté lii ko sama papa déjà sama belle-sœur dóor na ko. déjà sama belle-sœur dóor na ko ba pare di divulguer ay fausses informations te message dafa dugal Facebook en plus dugal ko si groupe bi dugal ko Facebook affiché ko te sama rakk boobu dafa doon préparé mariage. c'est-à-dire que déjà fiancé woon après da kaa bloqué ndax pour moom dafa gëmoon affaire yooyu da kaa bloqué xamul lu mu koy waxee. léegi après sama papa ne ko dañuy dem porter plainte pour diffamation ak coups et blessures. léegi nag après bi ñu réalisé que sama belle famille bi ñu réalisé que loolu def ay fen la woon léegi sama belle-sœur jëkkëram da kaa répudié. léegi après quelque temps après nii xam nga sama rakk dafa déposé plainte. waaw. léegi man sama jëkkër woo ma mu ne ma sa rakk su dindiwul plainte bi man dinaa la te man mënumaa wax sama rakk bi dindi plainte am parce que déjà on a sali son honneur. plainte boobu kay bu ma doon yéen duma ko dindi de. sama jëkkër daf may forcer ma dindi plainte bi sinon moom tamit mu fase ma. plainte boobu de bu leen ko dindi kooku dóor kële ba yàq ay fiançaayam te moom mu ngi noonu fase nañ ko. ah yow plainte boobu leen ko bàyyi yóbbu leen ko ci yoon. te jëkkër comme sœuram a tax mu naan la bàyyi bul bàyyi ñépp waaye ma saaga sax parce que mag yaa ngi may seetaan bul bàyyi benn yoon laa xaw ma yaa ngi may dégg xaw ma déggoo ma bul bàyyi yóbbu leen ko fa mba xam ne doonee benn mu yéenam yow nga jàpp nit ki dóor ko ba ñu naan mu ngi ci diggante dund ak dee jàpp yaramam bi yépp daggate ko fu ne nga ne doo dem ci yoon di nga dem ci yoon de ma yéenam sama jëkkër di ma fase ma luy wax ji fase ma mu yéenam allo. Allô oui. Oui, ça va? Ça va bien. Bien. Man dama am benn histoire bu ma bëgg partager boo xamante ni dama ko dund. Ma chérie dindi la haut-parleur bi nga jàpp. Non dindi naa ko. dindi woo ko de soit da nga def haut-parleur war nga def écouteur dégguñu la. non fixe laay woote est-ce que du loolu tamit. ah kon loolu la. léegi nu may def. yokkal voix bi tuuti rek. waa man. waaw.
dafa am benn histoire bu ma dund. waaw ayca man maa ko dund dama ko bëgg a partager pour parents yëpp. ayca xam nga. waaw man dama am benn doom bu jigéen. léegi sama doom maa ngi moom kese ñoo dëkk ak sama yaay ak sama papa. waaw ak sama rakk bu góor mais sama doom du génn. moom école jardin ba moo koy génne mu ñëwaat. léegi mu am benn kenn koo xam te ni ñoo dëkk ci beneen kër gi la dëkk. xale bi jigéen bu am presque 15 ans 14 ans. waaw. léegi xale bi 15 ans 14 ans jigéen la sama doom tamit jigéen la sama doom mu ngi am 3 ans 2 ans yooyu. léegi xale bi jigéen la ñoom ñaar ñëpp sama doom jigéen la xale bi am 15 ans tamit jigéen la day ñëw ci sama doom di foom moom tout le temps ñun suñu kër soo ñëwee da ngay fëgg ñu ubbil la ñu tëjaat bunt bi. ok. benn jour nag sama yaay mu ni day génn ni ma am ni kaay tëj bunt bi. ma tëj bunt bi xam nga yàggul tuuti xale bi fëgg xale bu jigéen bi am 15 ans fëgg dégg nga daal ma ubbil ko dem duggaat ci salle bi di wuy téléphone. waaw xale bi yéeg ci kaw mu ne ma maa ngi yéeg ci kaw ak sa doom. waaw ma ne ko waa dem moom jigéen la man boobu aw ma arrière pensée. waaw moom mu daal di yéeg ci kaw bi mu yéegee ci kaw Mame Diarra baal nga ubbi buntu bi allo. waaw léegi bi mu yéegee ci kaw ak sama doom ma jekk ba ci yàgg mu mel ni comme si dafa am dama am chair de poule fi ma tëdd di wuy téléphone. dégguñu la nag c'est problème bi man dama am dafa mel ni dafa am lu may wax ni jugal. ma chérie bu dee am nga numéro téléphone wooteel parce que dégguñu la c'est dommage déggantal bi c'est dafa brouillon trop.